mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellu rek di leen fàttaleeti bés boo xam si kenn dootu ko fàtte muy bésub kenn Serigne Touba bisub xasida bi nga xam ne si dañ koy amal foofu ca diwaanu tay Mbawoor Serigne Sidaati Ndiir ni ma amaloon naa ko daaw Mbawoor gépp teew ren ñu fas yéene koo amalaat foofu ca diwaanu tay Mbawoor muy bés boo xam si lépp dañ koy yëkkati jagleel ko xasida bis boobu ñu koy def ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamad Al Bachir xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Moustapha Mbacké imam moom Serigne Abdoul Khafour moom Mame Mor Diarra borom Sam Serigne Cheikh Fall Mbawoor moom Serigne Aliou Fall moom Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina Serigne Gunda Fall moom Serigne Bassirou Fall Alxuraan Serigne Mbacké Fall nekk ca diwaanu Mbey Mbawoor Cheikh Modou Fall Bey borom Ashabul Jannati nekk ca diwaanu Touba Mbéer Serigne Bass Bey nekk ca diwaanu Touba Daaru Mbul ak mboolem njabootuk Serigne Amsatu Mbacké gépp Serigne Sidaati Ndiir di am kontaante ak mbégte di wooteeti bésub xasida muy journée xasaayit foofu ca diwaanu tay Mbawoor bés la boo xam si dañ koo fas yéene def ngir dundal tund Mbawoor waaye dundal lépp loo xam ne si moom mooy gox ba ci waxi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Serigne Sidaati Ndiir ànd ci ak mboolem daayira tay Mbawoor gépp di ay jàmbaar yoo xam ne si guddi ak bëccëg ñoom ñoo ànd liggéey bu rëy boobu nga xam si ñoo ngi koy liggéey ca diwaanu tay Mbawoor Serigne Thiara Bey nekk ca tay Mbawoor Serigne Ibana Sey Serigne Abdou Sey Serigne Bada Sey Serigne Fallou Sey Serigne Sini Ndiir Serigne Alwali Ndiir waaye nag kenn du fàtte Serigne Modou Xasida Ndiir Serigne Alassane Dieng Serigne Samba Diop Serigne Talla Sey Serigne Modou Ndiir ñii ànd ak jigéen ñi nga xam ne si ñoo féete foofu ca diwaanu tay Mbawoor buñ ci tuddee soxna Maga Diop ak soxna Gallu Diop mel na ni tudd nañ mboolem jigéen ñi nga xam ne si ñoo nekk foofu ca diwaanu tudd wa waaye nag lépp ñu koy def ci ndigalu seen borom dëkk Baye Adama Dieng di borom dëkk tay Mbawoor waaye nag ñu ànd ko ak imaamu dëkk ba mooy imaam Sini Ndiir ak mboolem borom xam-xam yi nga xam si ñoo nekk foofu ca tund Mbawoor gépp Serigne Sidaati Ndiir ni maa ngi ci woo bépp jàngkatu xasida waaye nag fàttewu ma Pape Góor ak mboolem daayira Paal Mbawoor gépp waaye waa Guy Reen ak mboolem waa daayira ba yépp ca woo Mbawoor Sikrullah ñoom ñépp ñu ngi leen ci woo ci njiital Serigne Ousmane Diagne Mbawoor waaye nag ñu ciy woo mboolem jàngkat yi nga xam ne si ñoo féete foofu ca tund wa mboolem jàng rajaskatu xasida yi lim dafa matewul la góor ga waxoon baatu ñépp bàyyiwul kenn baatu fépp bàyyiwul fenn waaye nag mu ciy woo ndonga tarbiya yi nga xam ne ñoo féete foofu ca diwaanu Daar Fall ca njiit la Serigne Cheikh Gueye mu ci woo nag ay kóllëre yu waajuram doonoon ñenn ñoo xam ne si kenn ku nekk xamoon na seen diggante ak waajuram muy Baye Maysa Ndiaye nekk fii ci Kébémer di le bienfaiteur de l'islam Baye Ousseynou Sey nekk ca diwaanu Cepp waaye nag sëñ Brankan nekk ca diwaanu Jama mu ci woo féeteem ci digganteem ak Serigne Cheikh Fall Mbawoor muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawoor jàmbaar jooju nga xam ne si léppam Serigne Touba la waaye léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye nag du fàtte mukk soxna Njaxat mi nga xam ne si kenn la ci yoon wi di jigéen ju man góor bés bi nekk mu am lu yees tàq loo xam ne si am na ci ndax kin ko marraine muy kan soxna Mariama Ndiir moom Serigne Salihu Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul soxna Mariam moomu nekk ca diwaanu Espagne moom lan marraine bés bi muy bésub xasida bésub Serigne Touba kan mooy invité d'honneur ba Cheikh Mouhamad Al Bachir moom Serigne Moustapha Mbacké imam moom Serigne Abdoul Khafour moom Mame Mor Diarra borom Sam borom alxuraan jooji mooy invité d'honneur ba kon nag mbokk yi bés baa ngoogu 4e jour après tabaski lay doon bésub tabaski da ciy bokk foofu ca diwaanu tay Mbawoor mu koy yëgal nag soxna Mati Dieng nekk ca diwaanu Paalaatu soxna Nagoy Dieng mu nekk ca diwaanu Tooro bu ko yëgalee ñooñu rek mel na ni yëgal na ko mboolem bàjjanam yi nga xam ni ñoo nekk ca digal bépp mu koy yëgal nijaayam Serigne Cheikh Bey nekk ca diwaanu Mbey Mbawoor ak mboolem waa Mbey gépp mu koy yëgal waa Tundu di koy yëgal waa Paalaatu waa Paal waaye nag mu koy yëgal waa Jiñaax Caarin Saar ñu ngi koy yëgal waa Mbayeen waa Mbey Mbawoor bàyyiwul kenn waa Parba Dieng Parba 1 Parba 2 mu ngi koy yëgal waa Cepp Njaayeen mu du fàtte mukk waa Guy Reen waa Tooro Bey ñu ngi leen koy yëgal waaye nag mu koy yëgal waa Cëriñ Sëncub Cëriñ ñépp Serigne Sidaati Ndiir mu ngi leen yëgal bés bi nga xam ne si
moom ak ñoom ñoo ko bokk bésub Serigne Touba la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul muy journée xasida 4e jour après tabaski foofu ca diwaanu Tay Mbawoor jéey Serigne Touba moom daal mooy njariñ lu àndut ak lor.